ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp lu ñuy def rek mooy jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikh mu dalal gan ñi ci quartier bi mu dalal dëkkandoo yi ci quartier bi mu dalal ñu baax ñi ak gor ñi ci quartier gi bu ko defee kon ñoo ngi alarba 4 mars 2026 fii ci Kaffrine 2 guddi Cheikh Abdoul Khadir Djeylani Serigne Cheikh bismillah rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ci gàttal kàddu gi rek ndax guddi gi dem na ba pare te programme bi li des dafa bëri xanaa sant dëkkandoor yi rek sant am di jàmm yi sant xarit yi kenn amul seen pay yàlla moo yor seen fay yàlla na yàlla fay leen ndax woote yomb na waaye wuy si moo jafe woo nañ leen wuy si ngeen ñu yàlla na yàlla fay leen seen soxla si ngeen ci wooyee yàlla yàlla na leen ci yàlla wuyu ci barke Seydil Wujud tabarakallahu sëñ Moustapha ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la jottalil yóbbante nuyoo ci sa waajur wi sëñ Modou nga ne ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy ziar wax dëgg yàlla nit ku baax ku lewet benn yoon laa dajeek moom Sikilo keroog mu wax ci ab Cheikh Abdoul Khadir Djeylani loo xam ne foogoon naa kenn gënu ma koo xam waaye keroog wax na ma ci loo xam ne ni bind bu bees la ci man keroog laa ko doog a dégg tabaarakallahu ñu ngi koy ziar bu baax waaye tamit di am mbégte ci darajaale bi nga xam ne ni xale yi tànn nañ la tuddee la ko wax dëgg yàlla loolu ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax docteur Thierno Badiane moom it dafay waroon a teew waaye comme dañoo defoon ci carte bi ne la 14 ci Ramadan moom mu jàpp ne la 14 la ci weeru tubaab moom mi ngi Dakar ñu waxoon ne ko tey la mu woo ma ne ma yow sama mag nga yaag sama mag yéen a doon ànd comme jàmp na man nga maa teewal bu fa sama mag teewoon tamit munta wax lu romb yow la nga fay wax kon nee na mi ngi leen di nuyu bu baax di leen di sant di leen di gërëm di gërëm itamit sunu doom mami moom it ci ñuñ dara jaalee bés bi la bokk waaye yaram bi moo xaw a sutaate mu yónnee ay magam ak ay jabari magam ñu ñëw teewal ko fii ba ci noonu itam ñiy gërëm sunu mag sunu dëkkandoor di jigéen ji man góor di yaayu koñ bi muy soxna Fat Baro Si moom depuis ci suba la ñëw yendoog ñun bokk ak ñun lépp moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu loolu weesoo imam Abdou Karim tabarakallahu ni ko Abdourahman waxee rakk la goo xam ne nii mën naa ne sës na ci man rëkk te rëkkut ma te rëkkilewut ñu ngi koy gërëm di ko sant waaye di gërëm min nag sëñ Bachir ci teewaay bi Moustapha waaw na ngeen alhamdulilah na ngeen def siñaan sëñ Bass ñi ngi rafetlu teewaay bi ñi ngi ciy am mbégte bu baax a baax kontaan nañ ci teewaay bi ni ko Abdourahman waxee xam naa ne bu du toon coono konoon tàkkusaan bi
kaamil bi fii danga koy fekkee waaye tamit ñàkk a mën a teew moo tax nga départ ci guddi gi ñëw loolu yëg nañ ko am nañ ci mbégte am nañ ci sawarte ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér ci gàttal daal ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm it nag sama doom Baye Sidi Kunta ak ñim ko àndal Pa Demba ak ñoom Adama Kanté ñu ngi leen di sant di leen di gërëm tamit Thierno Fall Aline Fall am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax kàddu yi dama ne woon na ko Baye Sidi wax rek waaye mu ne ma daal waxal waaye lii ma wax ni mën nga koo wax mën ngaa wax lu ko gën a rafet Abdourahmane sax mënoon na ko wax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp di leen wax ne jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. kàddu yi rafet na bu ko defee imaam nga jàjji ñu ci sa waaji sunu waaji muy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga xam ne bés bi bésam la jaadu nañu xam ci moom lenn xam ci moom tuuti ci njàngaleem kon fa tabarakallahu sànq Serigne Cheikh bi ngay wax ki nga xam ne tey dëkk bi yëpp ñoo ko nawloo dëkk bi fonk ko ndax bëgg gi mu bëgg Ndukumaan bëgg ko Kaffrine muy El Modou Ndaw doon koo xam ne yéen ñii seen kóllëre rek moom dëgër na tax na ne moom itam mi bokk ci ñi nga xam ne dañ koo darajale bés bi te buñ ko darajale woon sax bés bi day teew te day teewle loolu mbaax la nu mu koy defee fii la koy defee fépp ci rajo